mënumaa nangu mukk ñu ni ma sëriñ bi xamul li xew wallaahi alazim laa la wax maa ngi lay ginneel ci màggu yàlla gi ni loolu moo gën a garaawati sax laa wax xam ko noppi ci parce que loolu mooy wax ni ko kilifa ga xam liñ koy jiiñ matu ko. bonjour comment tu vas, ça va très bien. Qu'est-ce qu'il y a pour Ndiakhar Nialy ki leen tabarin gars yi di leen bëggee di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te nag damaa bëgg a dikk gis ngeen ni ma sañsee nii nga xam ne boroom xam-xam laay waxal ku amuk dal waaye mel ni nag fan yi dafa nekk ci njuumte yu méttee métti ak it génn ci lim nekkoon te it mu war a leer nit ñi daal parce que damay gis ñu bëri man mii sax gisoon naa ay nit di attaqué Babacar Mboup naan ko ci ñee nga bokk ak waa ahlu mbirteeg yooyu loolu nag moom ba léegi nii leeru ma daal waaye ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yee liir say mbir dafa mat tey léegi ñun ñëpp dégg nañ Babacar Mboup mu wax ne sëñ Muntaxa yëg na mbir mi te li ci gën a yéeme mooy wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis ak njaboot nangam ñuy ni teg ko ci xam-xam léegi nag ñun tamit liñ bëgg a wax ak moom am na ci loo xam ne ci suñ xelum bopp lañ koy atte waaye am na ci loo xam ne nag comme borom xam-xam la moom dañ koy delloo ci xam-xam xëy nag moom sax indi na ay addis yoo xamante si ñi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la donte addis nag am na yu wér am yu wér mais liñ koy indil nag lu mu néew mu bëri bu ci li ñuy sukkandiku danañ ko teg ci alquranul karim yoo xam ne dañ naan demal saar sàngam jëli aaya Babacar Mboup bi ci njëkk mooy fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu teg kilifa yi wax na ne moom wuute na te it kilifa yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy bi ci njëkk mooy wax na ne kilifa gu nekk te yëgoo li nga xamante si nii sa njaboot ñi ngi koy def kooku moto kilifa lu ko gën a garaaw amul ak li ñuy def ak lum niru jaxase ak lum niru njuumte ak lu man di doon rek luñ war a yëg la par la force. Babacar yonent bi nga xam ne nag jël nga ko teg ko ci taabal ci dañ naan la jël nañ soxnaam jiiñ ko njaalo ne da doon sëy ak geneen góor buñ demee suurat nuur yaakaar naa bu ma juumut ñu xooli aaya bi muy 10e aaya inna lazina jaawu bil ifk yàlla wax ci lañ ko jiiñ saxal ne du moom wax ne ku jiiñ ay nit ay njaalo lañ koy fekk ña nga xam ne ñoo créé problème ba la leen suñ borom dicté ña nga xamante si ñi maanu woon nañ ca la leen suñ borom digal ña nga xam ne tegoo woon nañ natt bi léegi nag ñu ngi lay laaj ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa diine yii benn ñu jël suñ Muntaxa ndax suñ borom da koo may lu mayutoon yonente bi wala dafa àgg ci maqaama foo xamante ni par la force lu man di doon dañ ko war a wax ne yëg nga ko par la force. beneen bi ci des nag mooy damay ñëw ak Babacar Mboup donte jeexagut mais damay ñëw ak Babacar Mboup ak kan mooy Babacar Mboup muy jëm joo xam ne man dama koo fonkoon Sénégal ñi ëpp ci réew mi yow yaa tax Babacar Mboup ñu xam góor jigéen yow yaa tax Babacar Mboup ñu xam lan mooy drapeau góor jigéen. yow yaa tax Babacar Mboup ñu xam lan mooy signes yi nga xamante ni ay marque góor jigéen lañ nga woo ci sëriñ si kilifa diine yii nga jóg di leen attaqué tey nga woo leen jël seeni signature réew mi li ëpp ci réew mi ba ci man mii di wax ak yow ma bokk ci ànd sàmm jikko yi li ñu daan gëmal mooy politique ma politique lu ma duma mos a politique te bëri na waxtaan yoo xam ne boo ko daan def damay jóg jël sama tànk jël sama taxi wala war sama moto ba fa nga koy defee di ko fekk ngir amal njariñ gu ma amal njariñ loolu lépp nag tey bu fekkee ne dafa mel ni dëgg taxutoon moom yow Babacar Mboup nga jóg di xeex nit ñi dem wóolu la jàpp ne dëgg moo nekk ci yow wut si la nga dem ba maanaam nag jàpp ne yow sa pexem bopp moo tax nga ne fi ñukk loolu jàkkaarloog nit ñi bëgg koo jëme ci politique tey li ëpp ci say discours mooy da ngay wax nit ñi bu leen gëm ñee ñëw leen ngeen gëm ma ñëw leen ngeen topp ma te sa communication dafa garaaw goo xam ne yow Babacar Mboup nit ñi dañ ko war a xam ñu bëgg laa xamal ne nag yow boroom xam-xam nga ñu lay diglu waaye nag doo ñu forcé yow Babacar Mboup ban njariñ nga amal réew mi yow ay nax nga fi nekk Lamine Sall jóg na fi ne Babacar Mboup ci politique la jëm wax ko ñëpp jàkkaarloog yow ma dugal vidéo bi ñu ne Lamine Sall mii li mu wax teguwut ci dëgg te mii dëgg nag nga woo nit ñëpp ci nañ leen ànd xeex lu bon nit ñëpp ànd ak yow wóolu la ngeen leen mbaset ne leen loolu amut problème mais teewut bàyyee naa ko ñee nañ ko liggéey
muy ànd sàmm jikko yi te ma bokk ci am carte membre comme ni nga ko amee nag tey nag bu mbir xewee nga jóg yor sa kàddu gi jëme ko ci kilifa diine yi Babacar Mboup moomoo nit ñi ëppoo fi xam-xam ëppoo ñum xel li ngay def nii gëmoo ko. benn problème nag dafa am muy Sonko dafa am lu mu fi indi muy discours boo xam ne dafa jaar yoon gone yi ñu ëpp ci gone yi topp ko di ko digg ñu bëri ci classe Babacar Mboup gi loolu sànq leen te ñu wuuteeg Ousmane Sonko li muy wax mu teg ko ci yar ak xam-xam donte nag ñu bëri dañuy wax ne patriotes yi ñooy saaga ñoo xamadi ñoo nangam mais jëmmi Ousmane Sonko mi nga xam ne si nii parce que bu ñu demee ci Mouride gi Cheikhul Khadim bu ñu demee ci islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit toppoon nañ ko yoo xam ne gëmuñu ko yoo xam ne dem na ba suñ borom ne ko nag ñii moom bu ñu faatoo sallallahu alayhi wa sallam bul jaar ci seen bàmmeel de te li gën a garaaw mooy li nga ne maanaam lépp dafa war a leer est-ce que ñooñu yonent bi leeral suñ borom leeral nag ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah waskur rabbaka isa nasita ay naafiq yu nekkoon ci biir yonent bi sëñ Tuubaa nag bu wootee am na mbooloo mu ne ci biiram comme yonent bi lay roy sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne gëmuñu Cheikhul Khadim gëmuñu sax yàlla ba koy gëm moom. kon nag yow Babacar yow yaa war a xoolaat sa bopp yow mi gëmal sénégalais yi ne leen man sàmm jikko yi laa bëgg nañ leen xeex góor jigéen lii mooy góor jigéen drapeau yi est-ce que kon xel du tey ne yow dëgg taxutoon ngay xeex boo jógee tey di xeex kilifa diine yi di tudd di wax di jël ay kaddu yu ñaaw di ko dara jàll Sëñ Muntaxa teg ko ci ak réewe na nag Babacar Mboup teg ko ci ak xamadi muy ko ngay koo xam ne dama laa fonkoon naw loolu di diglu say discours nga ma daan jaral di déranger wu tey nga jël Sëñ Muntaxa sëñ bi lim wax dafa leer day masla mais li nga xamante si moom la teg bakkanam beeg bëtami mooy Cheikhul Khadim liggéeyam bi mu fi bàyyi te mu am ci ndam nag yëkkati ay milliards jàngukaay bi gën a rëy ci yoonu tasawuf ci Sénégal Sëñ Muntaxa moo ko fa samp ku nangu ak ku bañ bala ngeen a jóg nag ne da ngeen di dal sëñ bi indil ndeel ñu lim def ci yoonu murid jumaa ji gën a seer bu may wax nii nag comme comparé wu ma léeg-léeg nga gis nit ñëw di comparé naan ci waawoon nangam yéen murid ak tijaan yi man Babacar Mboup nii mu waxee jëm ci Sëñ Muntaxa bu ko waxee woon jëm ci Sëñ Mbay Si Mansour noonu laay génnee tontu ko te bu ma koy tontu danaa ko tontu ci la Sëñ Mbay Si Mansour def mais comme Sëñ Muntaxa la dara jale kàddu yi moo waral may waxe nii may wax ngay koo xamante nag du ma yam fii dinaa topp say vidéo incha allahu rabbi dagg ko indil ko nit ñi muy loo xam ne ay waar yu leer naññi la muy jëmm joo xam ne it bett na ma lool waaw te ñun nag moom Babacar ñun mbiri adduna yi muy politique bi dañ ciy topp dañuy wax lu dëgg mais dañoo wane suñu bopp mais yow nag dangaa wane noo melut waaw wane noo melut li gën a métti nag mooy loolu waaw wan ñu affaire yi góor jigéen ne ñu moom ngay xeex nit ñi wut si la nga defee ne mbooloo moom yow lañ gëmuñu la de nit ñi lu bon la ñuy xeex waaw moom lañ bañ ci réew mi nga ne ko fa ñukk jël papier yooyu nag defe ne da nga koy politiquer yow xam-xamu réew xam-xamu kii ak yooyu wax dëgg yàlla yaakaaruma ne daal am nga ko te li ngay wax tamit naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadisu nangam riwaaya nangam it comme borom xam-xam ñi ngi sàkku ci yow nga ñu indil maanaam hadiis yi di tudd tur yi loolu li nga koy wax dafa bëri loolu te duñ dégg ngay tudd hadiis ak yooyu waaw li nga doon wax ci Sëñ Muntaxa nag di rafetlu taxawaayam ak yooyu avant ba Sëñ Sidi Muxtaar ak tey ñi nga wane nii mu doon mbir yoo xamante ni jaaxal nañu lool ci yow man nag fii laa yam maa ngi lay toppaat nag li ma waxoon ma waxaat ko nga doonoon ku ma naw doonoon ku ma fonk mais nag nga jël discours boo xamante ni tegoo ko ci xam-xam tey teguwut ci yar boo demee bay dara jàlle Sëñ Muntaxa di giñ ci yàlla naan yëg na indi yónnante bi man nag lu ci ne dama laa indil yónnante bi nag bi nga ko tegee ci xam-xam li may wax leneen li may wax nag samay waxi bopp la waaw man nag li ma gën a jàpp mooy doo nit dëgg daal waaw yow Babacar Mboup doo nit dëgg te it am na loo xamante ni bu yàggee it ak xamadi ak réewande ci lay topp ci lay tegu man nag ma waxaat samay wax politique bi dinaa ci far fu ma neex mais kilifa diine yi nga xam ne tegu nañ ci yoonu kilifa diine ku leen attaqué maa ngi ci sa kaw ba leen loolu booy politique di campagne di woo nit ñi bul defee ne da ngaa war a jël sa discours comme nit ñi ngi naan kilifa diine yi nga jëmee ko ci ñoom déedéet waxal li ci réew mi yàqu-yàqu yi ci réew mi bëri na fi mais bul jël say mbir ba koo jëmee ci kilifa diine yi defee ne loolu ngay campagne li ngay def nii campagne la nag waaw mais campagne foo jaar campagne fa man moom bu ma kenn nit doon seetaan maa ngi ci sa kaw barke Cheikhul Khadim te discours bii ngay jëmee ci Sëñ Muntaxa nag discours réewande la discours xamadi la nag te kilifa yi lay gis nag war nañoo mën a wax ak yow waaw li ngay def nii mbiri góor jigéen yi nga woo nit ñi ne da nga koy xeex ba nit ñëpp wut si la nga bëgg leen a wangeetu nag jikkoy mbaam jaar fee nit ñi topp ñu la bëgg ñu la gëmuñu la amoo benn mbooloo nag
yow Babacar Mboup ku lay topp ah te boo jaaree fi nga war a jaar nag ku mën a kii nga nag waaye man moom démissionné naa ci sa jëm teewul nag ànd sàmm jikko yi maa ngi ci ba léegi nag yor carte membre nag comme ni nga ko yore nag yow bokk ci comme ni nga ci bokk waaw nga gëmaloon nit ñi ne leen politique baaxul politique uma politique lu ma tey nga taxaw di rafet lu politique waaw te ba ñuy wax nag politique bii fi nekkoon nga daan attaque te politique bii fi nekk ci nga bëgg a dugg tey waaw kon nag boo ñëwee di sens say discours am ci yenn yoo jëm ñun ñi ngi jàkkaarloog yow yor nañuy bët doofu ñu jënd jàppuñ li ngay def nii lépp nag xeeti campagne la ñi ngi lay bàyyi xel di la topp di la waxaat nga wodd say kaddu waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax daana gisee ay gis-gisam saxaaba yi dañ koy laaj ndax gis-gis bii nga gis sa xalaatu bopp la wala lu la yàlla digal la bu dee yàlla ñu ne ko amut xalaat bu nee gis-gisam ñu ne ko lii nag yonente bi lii moo gën a kii ba ci xare yi daan wax opposition bii moo gën a baax ñu ne ko fii bu ñu taxawee dañuy rey nañ demee ne ma xool ne liñ ko wax nii moo gën mu ne aywa yeneen ak yeneen bëri na waaw dafa mel ni nag ci ak njuumte nga nekk ak ñi nga bëgg di campagne ak yooyu loolu tamit doonul loo xam ne day taxaw ñun nag ñi ngi nii rek jàkkaarloog yow te nga xam ne réew mi fi mu toll nii maanaam dañoo dépassé yii ngeen di def nii jërë ngeen jëf fa tabarakallahu asanul xaalixiina boo ñëwaatee ma ñëwaat te nag du ma bàyyi dinaa jëli say vidéo teg ko nit ñi gis ko xam kan mooy Babacar Mboup barke Cheikhul Khadim